waaye nag xam ñu ci raw lool ndeysaan keroog maa ngi koy wax ca Daaru Naar waaye dana yellaat ma feddali ko fii muy bokki taayifam yële ci njiitul alhaaji Abdou Fatou mi nga xam ne nijaayam la ko sonn ci wéradi gi la ak mbooleem ay jarbaatam ak ay doomam waaye ak mbooleem ñi ci sonn yépp rek waaye xataa sax bokkam yi nga xam ne ñoom la àndatoon ak ci yëngatu yi mu newoon muy yëngatu yi ñu doon tuddee politique rawatina Abdoulaye Seydi Sow moom it ko ci sonn la ne na ma ko waxee rek 2022 gi nga xam ne ci la tëdd rek jëmmi mel na at mi yaramam la ca dem mat na 8 millions et quelque yoo xam ne 2 millions yëpp ci bokk yi la bàyyi ko 3 millions yëpp ci Abdoulaye Seydi Sow la bàyyi ko waaye 3 millions yëpp ci Jaal Xaadim ak ay xaritam ci la bàyyi ko noona nag lañ ko àndee ba yàlla dogal lim dogal kon alhamdulilah taxaw bu fekkoon mooy tax dem du am moom ni ko ñëpp waxee noonu lay dem ba doon dem du am waaye li ma ciy wax su dee lii niru lu mel ni lu jëm ci soxna Mariama déedéet man tooguma fii di tagg soxna Mariama lim doon ak lim doonut jàmbur yee koy seere du man maa koy seere waaye nag xam na lu ma xam ci moom loo xam ne man rek koo xam ci moom nde politique bii ma tudd ñu bari foogoon nañ ne mu ngi ci am tiraanga june samay rakk a ngi nii campagne bii nga xam ne moo weesu nga xam ne ci la yàlla dogalee mu doon adjoint maire xam naa 2 weer yoo xam ne samay rakk buñ ndekkee man la léeg-léeg ñu fande ndax place bi mu daan yëngatoo tucci te amu ca dara te ñëpp a ngi foog ne lu ne mu ngi ko ci doon am te noonu la mbir yëpp demee waaye mu necc rek ci liggéeyal sëriñam bi ko santoon bi ko sëriñam sante muy sëriñ daam ay way juram muy sama maam ak yenu mel ay nijaayam ndeysaan nañ ko gisee ñoom itam gis ne daal yaama dafa nekk ci loo xam ne nangam ndax foog nañ ne moom moo ci neyal boppam mu mujj dem ci maaraam yi alaaji ma róoli matu keroog man la fa àndat bi mu newee ne ko man de su ma nekkee ci politique bi du ma xam ci lu ma ne ndax su ma nekkee ci oto du ma xam ci lu ma ne ndax sama sëriñ ma ko sant te neexut sama yaay mu ne ko jaar naa ci nii nga ci nekkee yàlla lu mu tudd ci sa jëmm ji force danga ci jaar te ñemewu la mukk sa sëriñ sant la nga di ko bàyyi loola nag la ca neewoon ba keroog mu di fi bàyyi ko ñu di ko ñaanal yàlla rek su ko defee boo gisee sikar mi ñu santaane woon ko ci heure bii muy diggante tisbaar ak tàkkusaan ndax ci la juddu ci mbindum baayam maa ngi ko yore dimanche la juddu diggante tisbaar ak tàkkusaan dimanche la faatu diggante tisbaar ak tàkkusaan mu doonoon koo xam ne it xamoon na jagle ci baayam maa ngi yor mbindum baayam ku am lu mu sikk sàkk ma wan ko li ñuy wax ci sëñ Saaliw naan sëñ Tuubaa daf doon wax ne Saaliwu sama dooma loolu Alaaji Yaasin ci yaama xëdi la ko def boo demee ñoom ñëpp bi mu bindee dafay bind diw doomi diw waaye bi mu ñëwee ci yaama xëdi daf ne binti loolu nag xëy na am na lu mu gisoon ca moom waaye ak dundam it xam na lu mu signifié mooy 4 fukki at ak 2 la dund caati wolof yu tegal ay weer loolu limub tur yàlla wi ñuy wax majjiidu la waaye dundam caati tubaab 4 fukki at la ak 2 yu tegal ay weer yu gën a limu ba tey bu dee caati wolof yi moom juróomi weer yu teg ay fan la 4 fukki at ak 2 yu teg juróomi weer yu teg ay fan waaye bu dee caati tubaab 4 fukki at yu tegal 2 yu teg lu mat 9 weer ak yi nu mel xeet yooyu la loola it 4 fukk ak 2 yooyu it am na lu mu signifié tur yàlla wi ñuy wax mu jiibu la te sikar bi nga xam ne moom lañ tàmbalee bi muy wàcc maam jaaram yàlla fa fekk ak Aminata la mujj a wax benn baat la mooy laa ilaha illallah yàlla kërim la kërim ak ma jiitu dee ñoo tolloo ba tey yàlla kërim la mooy yàlla ku tedd la waaw tiraanga jooju nit dana ko séentu ci yàlla mu mujj ci sa làmmiñ ngay dem di fa fekk leneen déedéet fooguma ko mukk kon ku doon lëggéeyal ak njabootam la ku doon lëggéeyal peuple la nit ñépp la waaye maa ngi soññ jigéen ñi waaye di ci soññaale ñëpp ndax li ñu fa dajale ndax ni mu faatoo ni la ñuy faatoo te luñ fa defut duñ ko fekk li Sëñ Tuubaa waxoon ni ki 2 biir la am biiru boppam biiru bàmmeelam biiru boppam yàlla mi ko sàkk warlul na ko lu mu ci def biiru bàmmeelam lu mu fa defut du ko fekk
nañ xam ne ni mu faatoo ni la ñuy faatoo. Sëñ Tuubaa nee na ca Masaalikul Jinaan ñi ne ci biir bàmmeel boo leen laajoon liñ gën a bëgg ñu ne dellu si àdduna donte benn saala ñu def ko ci yàlla. kon ñin ñi fi des ngel nañ xool bu baax a baax rawatina jëw ak yee ko niru ngel waaye nit ñi maa ngi leen di gën a soññi ci loolu. ñun li ñuy jaamu yàlla bariwut wax naa ko ba tey weesuñ jullee gi nu mel te julli gi sax rafetaluñ ko buñ ci bëgg boole di ko tuur suñuy moroomi jaam te fii sagam fi lañ mënta jéggalee bu ñu waxee ne danañ jéggalante ëllëg waxuñ loo am. kon loolu maa ngi leen ci bàyyiloo xel baax julli gi jot na te bëgguma jàkke ji ne di julli ñu di ci rek benn kàddu nañ julli buñ sëlmalee dem ci sëriñ ba mu yeewi ñu yeewi ante ñëpp gërëm leen jërë ngeen jëf.